gi ñaw na koru ma ñam ñaw na joge na dekk ba wacc keur ni jaayam da neena dootul delu fi lay tok de ser lay bañ ma ñam neena day ñam mi jaay ji sonu na waaw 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 ay jëlen ku ñam ma ñam ñam leen ko ku ñam ma ñam li neex na ku ñam ma ñam ñu may dégg nak reena ma def ci ci yor koor lay nekk budé yow da nga rus seen waaka ndax fièvre bo amé budé fièvre bi amna yowul fi di lek di nan budé nak da ngay fenn yalla bugul fenn yonent bi bugul fenn damay tapalé rek ni li ma dal wala li duma wor yaak borom bi la ci yalla dafa fonk ko koor lu reey la ci mom malay laaj nak yow sa digeunte ak sa borom lu tax do wor nga wax ma deug tay ma deug papa bon xam nga tax duma wor muy mën dama mën ta wor man dumay wor sax ba yeen heure yi sama bouti di day mel dañ koy wëlbeuti manam dama amé une chère dama amé kurobat dama am doxum siti lepp la am lolou buma téy mëna wor fu tolli mënu ma wor ba taxna yeen say sa kër ga dama fay bëgg lek xam nga bu ñëpp woré tam aussi ngay bëgg lek seen kanam non tamit xam nga da du rafet te ñoom ñëppay wor mo waral rek comme ça may ñëw fi yeen say dama ñama rek may ñam tuddi rek inshallah lo rek la yalla day budi li nga wax deug tegul kenn lu mu man waxul kenn ko febar na wor waxul benn goor wala jigen ñu am ngant di wor comme que nagew da nga ni da nga febar di ñew fi di lek te lo fortatu lu mu tuti tuti nga rombu ko tane ni ko man day dama febar woru waye tuya bay koor dama ci bëgg am li yalla jox ko muy miskin muy faqe sama di yaay sa yam sa dama jox ay ñent juni ay juroom juni damay romb miskin yoy ngay wax non yeen say sax dama len jox lokku juroomi temer yeen say ni dama len jox ay juni ni ay yi waaw man bu de deug bu de li ngay wax deug la deug la ngay deug la ci digeenté ak yalla waaw sama digeenté yalla kay kon lool mo rafet la deug la mo koor kenn duko foye kenn duko tiaxani yalla kenn mu ko nax ci bistina ñew yow ko du nday du bay du jabar du dom ak liñ fi amon yépp fi ng koy bay ñu gassal la xassab non ko du xassab sey xassab moy bamé bi ni lay mel té wu ñu la ci tumux du jour la dem bala de bamé man no ma wor nga yaq samay ko ci tiaxan li nga war nak dug na sama xol deg na ko wa yow di ñew fi rek di lek dal la yow inshallah wa ñewal fi di lek bu su nan jeexna li la seen jaay di jox nak ñent jundi ak ñet xawma deug la xawmu du deug deug la wa kon baax ma koy jox miskin wa nga koy jox miskin mo mo gëna bammel bi dem bammel bi mo deug yalla wa deug bammel ci dugg mom yalla yexon yalla yex ak yalla na gatt ci bammel mom ñepp ci dugg jere jef man dal bugguma tiaxan bugguma am bakkar bugguma nekkale bugguma def lo xam bu ëllëgé yalla def mu ci duma waaw an bango anel musu ah ay da ay wa an suma li jay ci suma di jay xamul akku nit sax nit dafa am ak xam man suma li jay dafa bëgg jël dundu france yoyu yi tuba bi di dundu bu bëgg mu ko dundu lo te man yoyu bu ko mu ko dundu wa arrête xam nekkal waye degulul muy wéru koor ak mu ñak nekk wor ko yalla rebb na kuy jëw jëw moy lek nit kon du sawara ko wéru koor la né lekkal dama wor man yow da nga fébar man li da yow mako dara bo xifé ci sa bir fébar nga ñew lek ba sul dem waye jëw kenn du ko def sama kër dafa ara sen kenn du ko def sama kër
man gay man duma fenn baba man xam nga sama nijaay rek mo dafa xam ko dafa xam ko bi gay tuddu sen nijaay han baye tuddu sen nijaay yow deg na dafa am bis sa yaay ngolo la nga baña dem waw nday nday la eh deglu ma ba ma paré lek gi neex na lol waye nday du morom ku bax tay nday tax nga bax du deug ku bon nak sa bonu mop la waye amul ben nday guy dur do am bañ ko wala mu bon lutax sa yaay wola ngeen do dem lutax sama yaay womo duma dem wa sama yaay limu bëgg dund lool mom la bëggul dund ndax ma bëgg daf ma bëgg ma yob ma ñew ci dëkk ba woré ci fa te mëna man fièvre bi la da bo demen fofu sa yaay ak yërmën na nday ci ndox mu fajj la dédé te li ma jaax lutax ñu tuddé la mañam dina tuddé mañam wa lutax ñu tuddé la mañam nit dina tuddu mañam mañam bakkañ ba ñam lu lay ray manam man sama jimbo dama waxon sama xamna nijaay nako naka plainte plainte kan plainte sama yaay ul billahi minna la hawla wala quwwata illa billah amna fo xam bo fa tole ni yow xam nga dolay nday ah dolay nday xam nga ko donne ko nako donne wa man do lek dank rek yow ya ko mo yow ki yow li la febar wat na giñ na ci ak wéru ko lek la febar je suis pas d'accord toi je suis pas d'accord toi non jamais ba gol bi yow rek la dañ nga sax mi bu mu mako sogo wal waye tégué le men mbam bay man sama machine bi mo meun ta jallali nank sa machine ba machine bi ci bir wa kon yalla da la deful machine bir bu mu deful kenn mo da ko musu xam xam musu musu nga da nga non la musu yo musu lu musu xam ay way ay xam wa yow man lima la ko lek rek jeexna lu la dal li xam nga ni li wéré di la Sénégal ñew leer way xam ngeen papa nga baal na xam lan moy wéré di moy nga wor parce que gis jakkal na ku lek di xon mi dakkar koor gi ñew na kooru ma ñam ñew na